أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di ziyaara di balu àq tey balu àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole bal seen mbokk Gora Samb di suñu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul Qur'an bi ñuy àndee ci biir weeru koor gi mbokk yi tey di nekk sunu ñaareelu daje bi tey ñu ngi door ci suuratul layl saaru guddi gi daje bi ñu génn nee na woon saaru jant bi tey nag nee na saaru guddi gi saar wi nag dafa ñëw di andi ñaari jëmm waaw saar wi dafa ñëw di andi ñaari jëmm waaye boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci Makka la wàccee bu ñu ko toppeet ci wàllu tartib mi ngi nekk juróom-ñeent fukkeelu saar ak ñaar saar wi ay aayam di ñaar fukki aaya ak benn mu ñëw di jàngale ñaari jëmm yi am te muy nit koo xam ne dafa ni cocc topp yàlla di defu yiw te di ko digle ak koo xam ne dafa jaar ca wet ga moom toppul yàlla defu lu yiw waxu ko itam benn bu ne nag sunu borom jalla jalaaluhu joxe ci misaal ni ñu koy waxee jël ci benn échantillon waaw mel ni kenn ki mu misaale ko ku mel ni Abubakrin Siddiq te mu fassiroon yu bari loolu la ñu wax keneen ki mu jël ko jox ko ki ñu tuddee umayyatum no xalaf te ñoom ñaar am lu ñu seqoon mooy umayya moomoon bilaal ibnu rabax noddukatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bilaal bi ko umayya yore di ko metital di jël ay xeer di ko teg ci kawam di ko weddiloo yàlla te bu mettee ba metti rek mu ni ahadun ahad ba mu mettee ba metti ba yonent bi sallallahu alayhi romb ko fa digal Abubakar Siddiq ni ko comme am nga nag lu ko mën a jot baye boo jënd ko xettali ko cële Abubakar Siddiq wérantewul moo jënd Bilaal daat koy goreel yéefar yi nag ñu bari daani awaa jënd na ko de waaye commerce rek la koy doyee Bilaal ak dooleem ju bari ji kii de bu ko liggéeyloo am at rek lu mu defoon ci moom daal di génnaat wax ja bari lool yàlla ni déedéet kii li muy def yàllay kesee tax waaye jënd ko ngir na liggéey fay ko walla dara kon saar wi day misaal ñaar ñooñu waaye nag ba àddunay tukki ku def ne Abubakar Siddiq am lu mel ne la Abubakar Siddiq am te saar wi dana ko tudd lay fayam ku def la Umayya defit am lu mel ne la Umayya am te saar wi dina ko tudd kon suuratul layli lii mooy saaru guddi gi Makka la wàcce bismillahi arrahmani arrahim yàlla nee na wal layli maa ngi giñ ci guddi isaa yaxsha ndéem muuroona ak lëndëmam waaw guddi bu muuroo ak lëndëmam wan nahaari nee na ma dellu giñit ci bëccëg isaa tajalla ndéem wuññi na ak leeram te ku ne xam na ñaar yooyu mooy guddi moom lëndëm lay indaale waaye bëccëg ak leer lay indaale yàlla ne wa ma xalaqa maa ngi giñit ci ka sàkk ka nga xam ne moo bind addakara sunu maam Adam wal untha ak sunu maam Hawa
ci firim ñenn ñii nag ni déedéet ko jagleel maam Aadama ak maam Xawaa rek waaye kay wa maa xalaqa dakara maa ngi giñ ci ki nga xam ne moo bind képp kuy góor wal unsa ak képp kuy jigéen wala boog lépp luy góor ak lépp luy jigéen bu boobaa du yem sax ci doomu aadama waaye ki nga xam ne moo sàkk lépp luy góor ak lépp luy jigéen lan mooy jawaabul xasam yàlla ni inna sa'yakum naka seen jëf waaw naka seen jëf yi yéen daal naka li ñuy def lépp la shatta lu wute la de maanaam ñii dañuy def lii ñii def lële ñii dañuy nekk ci njub waaw ñii dañuy nekk ci njub tegu ci yoon di def lu baax te di ko digle ñee nag dañuy nekk ci ndëngte duñ ko wax duñu wax mbaax duñu ko def te itam duñ ko digle yàlla ne nag ñaar ñi kenn ku nekk am na fooy mujj mu joxe misaal ci Abubakarin Siddiq nee na fa ammaa man a'ta ndaal ki nga xam ne nag moom joxe na alalam ci yoonu yàlla wattaqaa te mu ragal boroomam maanaam ragal na yàlla ba tax mu jël alalam dépensé ko ci yoonu yàlla te séentu ca lu dul yàlla wa saddaqa mu dellu dëggal li bil husna cik rafetal maanaam mu dëggal tudd ñaari baat seede yi am na ñooñ demal ci xaasiyatu saawi ala tafsiri jalaalayni nee na bil husna ci laa ilaha illa allah maanaam muhammadun rasulullah ki nga xamante ni daal dëggal na ni yàlla rek ay yàlla yonent bi yàllaa ko yónni kooku Abubakarin Siddiq la amul lenn lum cay jeex waaw wa bi xayrihi jarawal wara waaw ca abada waaw gis nga de moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote rek mu daal di ñëw daal di dugg si jeexul est-ce que yàllaa ko yónni wala déet mi ngi noonu kooku Abubakarin Siddiq la yàlla nee na fasanu yassiruhu kooku de danañ ko jàpp ndalal lil yusra ñeel ajjana al yusra waaw danañ ko jàpp ndalal aw yoon wu jëm ajjana kooku nitu ajjana la kookoy Abubakar Siddiq waaye képp ku def ne moom it kooka fasanu yassiruhu lil yusra ok ba tey borom Jalaalayni nee na al ibratu bi umumi lafz laa bi xusuusi sabab wallahi waaw jagleeleefu ko Abubakar Siddiq rek waaye képp koo xamante ni yàlla dogal na nga def ne moom mel ne moom mu dellu ni wa amma man baxila ndaal ka nay na ki nga xam ne moom du joxe alalam jëndul benn jaam di goreel ci yoonu yàlla waaye xanaa lum am rek rënk wastaxna mu doyloo alalam wëlif sunu borom wane mel ni daal soxlaalul yàlla dara waaw wa kazaba mu weddet ba tey bil husna moom itam baat ba dellu si wa sadaqa bil husna wa kazaba bil husna weddi na ni yàlla rek kay yàlla weddi na ni yonent bi sallallahu alayhi yàlla ko yónni kooku mooy Umayya ibnu Xalaf bi nga xam ne moom moo moomoon Bilaal yàlla nee na kooku nag fa moom it fa sanu yassiruhu danañ ko jàpp ndalal aw yoon lil usra wu jëm safara waaw lil yusra bu dee Abubakar Siddiq mu jëm aljanna waaye lil usra bu dee Umayya mu jëm safara yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nee na nag moom bari le woon na de waaw Umayya ku bare le la woon waaye nag yàlla nee na dafay mel ni lisaanul xaalam dafay wax ne yàlla dig na ma nee na dana ma dugal safara de waaye li ma am ci mbooloo li ma am ci alal naka la muy dugale safara yàlla ni wama yuxni du jariñ anhu walif ko maaluhu alalam maanaam alalam du ko jariñ alal ji li muy bari du ko mën a jariñ isaa taradda buy dee maanaam buy faatu buy këpp ci safara yàlla nee na alalam jooju la muy bari alal ji du ko mën a kippariñi waaw yàlla nag ne njub ci sama loxo laa ko teg di ko séddale te moom bokku ci ñi ma ko sédde kon jubul inna alayna yàlla ne naka war nanu mi ngi ci ñun
lal huda njub maanaam ak njub mi ngi ci ñun ñoo téye njub teyit way na la na ne xamal ni ñeel na noot ñoo moom waaw way na la na lal axirata fu mujj fa muy alaxira wal ula ak fu njëkk fi muy àdduna yàlla nee na maa moom alaxira maa moom nit àdduna yàlla nee na ñaari ñeen maa leen sàkk ku njëkk ka muy fa ma man ata wattaqa wa sadaqa bil husna yàlla nee na kooku maa ko moom wa ma man baxila wastaxna wa kadaba bil husna yàlla nee na maa ko moom wa inna lana lal axirata wal ula ku njëkk ka ku mujj ka ñëpp maa leen moom yàlla nag nii yëfar yi jiital ci umayya yàlla nee na fa andartukum xupp naa leen naaran ci safara taladda wuy lakk nee na xupp naa leen ci safara ba tàyyi waaw safara soosu nga xam ne mooy naaral kubra naaral kubra muy safara wa ñuy fekk alaxira yàlla nee na xupp naa leen ci ba tàyyi waaye na leen wóor ni safara soosu laa yaslaaha du jaar ca maanaam du ca dugg illa al ashqa lu dul ku texee di waaw lu dul ku texee di lu dul ab yéefar al asqa am nañu ko firee ni mooy umayya waaye bu boobaa li koy dàq mooy kon bu boobaa umayya rek mooy dugg safara keneen du fa dugg waaye kon al asqa képp ku texee di képp ku weddi képp ku mel ni umayya rek koo kaay dugg safara yàlla nee na laa yaslaaha illa al asqa ñenn ñi wax ni aaya ji bokk na ci aaya ji gën a yaakaarlu ci alquran ndax boo déggee mu ne laa yaslaaha illa al asqa te al asqa ñu bari firee ko ni mooy alkaafir mu boole yéefar yépp ni alkaafirun kon mooy yéefar yi bu boobaa kon benn jullit du fa dugg waaw kon danga naan safara benn jullit du fa dugg bu yemoon ci laaya ji waaye yeneen aaya yi nag ñoom ñoo ñëw nag duñu wax ni dàq yaakaar jooju waaye xam le ni kon ab jullit mën naa dugg safara ab jullit mën naa dugg safara démb rek mi ngi jàng isim baasha ashqaaha waaw ki gën a texee di ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi toog na ak Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha yonent bi sallallahu alayhi daa di laaj alim ni ko moo ndax xam nga nit ñu njëkk ñi ku ci gën a texee di mu ne ka ki gën a texee di ci nit ñu njëkk ñi kooku de yàlla ak yonentam ñoo ko xam waaye man xamuma ko mu ne xamoo ko ba alquran tudd na ko sax de waaw idim baasha ashqaaha xuddaar mañ jàngoon démb yeneen saa salaam nii li yàlla sàkk ci nit ñu njëkk ña moo ca yées kooku alquran a ko wax mu delloo daal di laajaat Seydina Ali ni ko waaw ñi mujj nag ndax xam nga ka ci yées Seydina Ali delloo ko laaj ba moom it ni yàlla ak yonent bi ñoo xam waaye man xawma ndeysaan dañoo wax ne yonent bi sallallahu alayhi te ci sikki maalin ba ni ko ki nga xam ne mooy jaarale jaasim ji fii daal di rëdd ca wetu sikkimam ba ni ko ki la fekk ngay julli nga jëm ci jullikaay ba mu jël jaasim ja jaarale ko fii kooka ñi mujj nit ñi mujj kooka moo ci yées waaw mooy ibnu Maljam nga xam ne moo rayoon Seydina Ali yonent bi salawaatullaahi wa salaamu alayhi ni ko kooku nag mooy yées ci ñu mujj waaw Abdullah ibnu Maljam te pourtant jullit la waaw jullit la kon jullit niñ koy waxee dina dem safara waaw bu ñu yemoon ci laay ji rek nag ni kon jullit du dem safara laa yaslaaha illa al asqa du jaari safara lu dul ab yéefar lu dul ku texee di te kooka mooy ab yéefar mi ngi noonu waaw
wa tax Abu Hurayrata nee na wallahi yonent bi sallallahu alayhi waxam ji dëggu na de. Seydina Ali nee na fa yonent bi sallallahu alayhi rëddoon baaraamam ba ni ko kuy jaarale jaasim ji fii keroog ba ñuy rey Seydina Ali foofa la jaasi ji jaar ci déggal waaw mi ngi noonu moo tax mu ne laa yaslaaha du fa jaari illa al asqa léegi nag mu joxe ci ba tey moom it échantillon kanam mu ne alladi mooy ki nga xam ne jëlal Umayya kazzaba dafa weddi yonent bi sallallahu alayhi wa tawalla mu dëddu alquran ak yàlla waaw kooka nee na kooku daal moom mooy jaari safara waaye nag wa sayujannabuha nee na dana teet safara soosu al atqa ku ragal ka yàlla Abubakar Siddiq wala képp ku mel ni moom alladi ki nga xam ni yuuti moom dafay joxe maalahu alalam yatadakka mbir muy aji sellal ca joxe ga waaw mu sellal joxe ga lool wa maa li ahadin te déet di ñeel kenn indahu fa moom min nicmatin nee na ci xéewal joo xam ni tujsaa def na ko ca fay maanaam yaakaar alal ji muy financé ci yoon yàlla yaakaaru ca kenn koo xam ne moo koy fay illaa lu dul bokk illa ibtigaa mooy lu dul ni ma ngi cay sàkku wajhi rabbil a'la jëmmi borom bu kawe bi nee na yàlla rek la ciy wut te yàlla nee na nag danaa ko ca fekke ba tax na wala sawfa yarda mbokk yi ñu ngi ci suuratul layli aaya 21 te foofu la saar wi yam insha allah yàlla na borom bi jalla jalaaluhu defal ñu dégg ak topp ñu ñëwaat ci jaaraat ci ni ma koy waxee ndax mu gën a neex a takk insha allah